may leen ko tuuti nee dafa wax léegi ni bu ñu nangu kenn di për dafa wax léegi ni déglu leen dafa wax léegi ni bu leen nangu kenn di profitoo ci tariqa yi bay dugg ci suñuy diggante kenn ku ne la la doy ba nga jàpp ci sax ca li doy keneen it ba mu jàpp ca jàppale leen ko te war maa lal ko ko ñu war maa lante kenn bañ a ŋañ wenn yoon kuy liggéey te jébbaleegoo defagoo sa bilan xamagoo loo am kon nag taxawoo fenn foo mën a reetaane kenn xam nañu nag ni tariqa toll ci réew mi waaye nag bu ko kenn def arme di ko xeexe nee moom mii day déedéet du xas benn tariqa du ma doyadalit benn tariqa li ma doy nag danaa ca jàpp waaye na ma cay jàppe nag noonu lay nangoo keneen jàpp ca la ko doy kay il faut être raisonnable être raisonnable. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.